léegi Ahmed Lo dafa bind ab téere bi mu ngi tudd taqdisul asxaas fil fikri suufi. léegi ngeen xool wax ju ñaaw yi mu wax moom Ahmed Lo, xool leen wax yu ñaaw yi Ahmed Lo wax. soo demee ci taqdisul asxaas fil fikri suufi nga dem ci volume 1 bi page 422 volume 1 page 422 Ahmed Lo nee na maanaa tiijaan yi maanaa tariqa tiijaan si boo bokkee ci tariqa bi dafay dagan ci yow taalibe tiijaan bi lépp luy xeetu mooy yàlla, lépp luy xeetu bàkkaar, moo xam sàcc, moo xam njaaloo, moo xam def lu xaram, maanaam lépp luy xeetu mooy yàlla, lépp luy xeetu bàkkaar soo bokkee ci tariqa tiijaan Cheikh Ahmed Tidiane daf koy daganalal ay taalibeem ne leen permettre naa leen ko, mën ngeen koo def. maanaam Cheikh Ahmed Tidiane dafay permettre, dafay daganal ñi nga xam ne dañoo bokk ci tariqaam ñuy def bépp xeetu mooy yàlla. loolu nii la ko waxee wa min zalika ma yusammihi ahlu tariqa at-tijaniya bid-da'irati al-fadila wa hadhihi ad-da'ira ibaratun an ibahati al-ma'asi bi shatta anwa'iha للمريدين التيجانيين مع التكفل لهم بالسعادة الأخروية إذا ماتوا. xoolal wax ju bon ji, xoolal wax ji nga xam ne sos la sos. nee na Cheikh Ahmed Tidiane maanaam Tidiane dañoo am benn daaira bu ñuy wax ad daaira al fadila. ki bokk ci tariqa Cheikh Ahmed Tidiane dañ koy daganalal mooy yàlla yépp ci bum ci façon bi shatta anwaa'iha nag. maanaam xeetu mooy yàlla yépp, bokkaale yàlla, njaaloo, lekk riba, sàcc, maanaam kàcc, wax lu dul dëgg. Ahmed Lo nee na tiijaan yi dañoo am benn daaira boo xam ne boo sa bokkee maanaam bu la neexee nga def xeetu mooy yàlla yépp, mooy yàlla yi dootul xaraam, mën nga koo def ànd ak ni mooy yàlla yooyu ngay def du la teree nag texe, maanaam du la teree texe, du la teree dem aljana. lii nii amul kenn ci ñoom, maanaam Ahmed Lo mi ko wax sax lii mënu see débat. te ñoom ñu ngi ci suuf ñu ngi naan dañuy sos ak dañuy wax lu dul dëgg. lan moo tere ngeen def demande ngeen yéeg ngeen ne lii ñu wax nii dëgg la, Ahmed Lo moo ko wax te dëgg la, te lii mooy preuve bi, lii mooy tegtal bi. mais fi mu nekk nii ñoom kenn du yéeg ci ñoom, kenn du yéeg pour layal li Ahmed Lo wax nii te muy ak tuuma, muy ak sos. nga xam ne yow tariqa tijaan dafa bokk ci sart yi mooy al muhaafazatu ala qawaa'id ash-shar'i, mooy boo ko jàppee dafa bokk ci suruut yi danaan la nga sàmmanteeg règle sharia, nga sàmmanteeg règle sharia dafa bokk ci sart tariqa bi. léegi nag Ahmed Lo ne la boo nekkee ab tijaan dal lay daganalal xeetu mooy yàlla yépp dafay dagan ci yow, ànd ak ni booy mooy yàlla tereewulaa am as-saada al uxrawiya, mooy texe àllaaxira. Ahmed Lo nee na bi annahum yastarituuna ala al muridi an yakuna jaahilan. loolu mu ngi ko wax ci volume 1 page 443. nee na sufiyanke yi booy jàpp seenub tariqa dañuy sartal ci yow nga nekk jaahil, maanaam nga nekk ku réer. maanaam sufiyanke yi dafa bokk ci li ñuy sartal alal muridi, murid bi mooy al murid mooy taalibe, mooy kenn maanaam ki nga xam ne mooy taalibe bi. Ahmed Lo nee na sufiyanke dañuy sartal ci taalibe bi an yakuna ci mu nekk jaahilan, nekk koo xam ne dafay nekk ku réer, ngir nga xam ne dañ koy mën a nax ak sa aju. Ahmed Lo nee na Seydina Ali ibn Abi Talib maanaam peegul woon sharia, maanaam ku toll ni Seydina Ali ibn Abi Talib. Ahmed Lo nee na peegul woon sharia, kon saxaaba yi sax génnunu ci wax ju ñaaw ji Ahmed Lo nee na Seydina Ali peegul woon sharia. loolu mu ngi ko wax ci taqdisul asxaas volume 1 page 444. Ali ibn Abi Talib lam tajtami indahu kull al ulum ash-shar'iyya, maanaam xam-xamu sharia yépp dajewul woon ci Seydina Ali ibn Abi Talib.
feneen fi mu wax ne fa huwa lam yakun yuxiitu bilshariati ilman nee na xamul woon sharia. Ahmed Lo nee na si taqdisul asxaas fi lfikri suufi nee na Cheikh Ahmad Tidiane Cherif parce que xam nga moom téere bi taqdisul asxaas fi lfikri suufi Cheikh Ahmad Tidiane la si tudd ak Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi ak Cheikh Omarul Fuutiyu si sëriñ yi nga xam ne maanaam siw na nu ñu xam leen mais tudd si Cheikh Ahmadou Bamba tudd ko si maanaam tudd ko si directement waaye tudd na ko indirectement ndax boo nee tasawuf rek maanaam Cheikh Ahmadou Bamba mu ngi si biir Cheikhul Xaaji Malik tudd ko si biir téere bi waaye mu ngi si biir tasawuf ak yeneen sëriñu sufiyanke yi waaye ñii moom daa cité seen tur. Ahmed Lo nee na Cheikh Ahmad Tidiane Cherif dafay daganal ay taalibeem sàcc wa haadihi alfatwa maanaha an al insaan al muttar yajuuzu lahu al ayshu ala alsariqati tuula umrihi loolu mu ngi ko wax si volume 1 page 448 te wax jii sax wax ju njëkk ji ma njëkk a wax sax moo ko gën a ñaaw maanaam bi mu njëkk a wax ne waxuma la daganal sàcc de mais dafay daganal ay taalibeem xeetu mooy yàlla yépp da koy daganal ay taalibeem. Ahmed Lo nee na si téere bi sufiyanke yi maanaam maa ngi lay wax sos yi nga xam ne daa nekk si téere bi ak tuuma yi nga xam ne daa nekk si téere bi nee na sufiyanke yi taraku taalluma dañoo bàyyi jàng xam-xam sufiyanke dañ koo bàyyi waaye yemuñu si bàyyi jàng xam-xam de wa xazaru min attafaquhi fi shariati dañ lay tere sax ngay jàng fiq maanaam ngay jàng fiq mooy nga pour nga xam sa diina xam sa sharia nee na sufiyanke dañ la koy maytanukuloo dañ la koy tere. yaa ngi dégg xoolal lii ñu wax ji rek maanaam sufiyanke yi taraku taallum bàyyi nañu jàng seen diine waaye yemun ci bàyyi jàng seen diine ñoom sufiyanke yi waaye waxazaru dañuy maytanukuloo seeni njaboot min attafaquhi fi shariati ñuy jàng sharia lii mu ngi ko wax si taqdisul asxaas volume 1 page 448. gars yi tapate leen waaye tapate leen. Ahmed Lo nee na si téere bi taqdisul asxaas fi lfikri suufi nee na fa inna wajadna fi lfikri suufi tijaani tasrixan bi anna kaafiran daxala aljanna bi sababi irtikaabi jarimatin xuluqiyatin ma amraatin tijaaniyatin nee na ñun fekk nanu si xalaatu tasawuf waaye nag bay ko jóg tijaan nee na fekk nanu Ahmed Lo mooy wax de lu leer naññi loo xam ne amul dara loo xam ne lëndëm na si Ahmed Lo nee na ñun fekk nañ fa inna wajadna ñun fekk nanu fil fikri suufi si xalaatu sufiyanke ak tijaan yi bay ko jóg tijaan tasrixan mu leer naññi ñu ne ko lan nga fekk mu ne bi an na kaafiran am na koo xam ne kaafir la yéeféer la woon daxalal janna dugg na aljana ñu ne waaw lu ko duggal aljana yéeféer ba mu ne bi sababi irtikaabi jarimatin xulqiyatin ma amraatin tijaaniyatin dafa fekk ab tijaan boo xam ne dafa am borom maanaam jigéen joo xam ne ab tijaan la mu am borom kër yéeféer ba fekk xale bu jigéen boobu njaaloog moom Ahmed Lo mooy wax yéeféer ba fekk xale bu jigéen boobu njaaloog moom njaaloog xale bu jigéen boobu nga xam ne ab tijaan la njaaloo boobu te am borom kër njaaloo boobu moo ko yóbbu aljana moo ko dugal aljana. Ahmed Lo nee na lii mu ngi si téere tijaani léegi nag man problème bi mooy léegi lii mu wax ne mu ngi si téere tijaani indil leen ma ko si téere tijaani indil leen ma ko téere boo xam ne kitaab mu'tamad la maanaam téere la bu ñuy sukkandiku téere la boo xam ne kitaab mu'tamad bu ñuy sukkandiku la daa ab taifa at tijaaniya léegi ñu fas kuréelu tijaani indil leen ma lool duñ ko indi lii tamit si tuuma yi la bokk. Ahmed Lo nee na Cheikh kii nu mu tuddati Ibnu Taymiya yaa ngi dégg maanaam njottam daa rafet mu baax rek ba nitu yàlla maanaam ñooñu mu tuddee ay nitu yàlla bay wax ne léeg-léeg ñu toll si xaalu mandi maanaam mandi si ay leer naka noonu itam maanaam fàddu si sunu borom tabaraka wa taala bay wax naan anal xaqu may yàlla
parce que xam nga boo demee si majmuu fatawa bu cheikhul islam ibnu taymiya day wax ne nit ki xaal mën na kaa dikkal ba muy wax may yàlla te du am bàkkaar loolu ibnu taymiya da ko wax si majmuu fatawa Ahmed Lo nee na maanaam ibnu taymiya ñooñu mu jox ak ngànt maanaam ñooñu mu utal ngànt ñooñu sëriñ soodu xoolal déglu fa min al ma'lum anna cheikh al islam mimman zahaba ila al i'tizari li ba'di ulaika suyuux laa li kullihim li xusni zannihi bihim mu ne cheikhul islam dafa rafet njottu si ñoom xoolal Ahmed Lo bëggul wax ne cheikhul islam ibnu taymiya daa juum xoolal boo demee si majmuu fatawa ibnu taymiya dafa wax ne nit ki mën naa yegg si xaal ba wax ne ana alxaqu aw maa fil jubbati illa allah maanaam maay yàlla te fekk daa daanu fàddu si sunu borom tabaraka wa taala bay waxee si làmmiñu sunu borom di wax naan maay yàlla maanaam yàlla di wax si moom naan maay yàlla comme nit ni ko saytaane wala rab wala jinne di duggee ba muy wax ñu naan kii kat li muy wax nii du ay waxam waaye rab bi wala jinne bi wala saytaane bi mooy wax si làmmiñam ibnu taymiya nee na tamit nitu yàlla yi dinañu toll si yàlla wala dinañ toll si xaal wala dinañ toll si sunu borom ba yàlla si boppam mooy wax si seen làmmiñ ba yàlla buy wax si seen làmmiñ foofu nag mën nañoo wax ne anal xaqu may yàlla mais Ahmed Lo moom dana loolu moom ku ko wax moom génn nga si diine ji génn nga si lislaam moo xam dangaa daanu moo xam foofu mënti toll léegi nag uleeka mu ne cheikhul islam comme cheikhul islam ibnu taymiya sëriñam la uleeka mu ne cheikhul islam ibnu taymiya daa juum yaa ngi dégg wala mu dajji ko comme ni muy dajjee Cheikh Omar Foutiyou Tall yaa ngi dégg indi waxu Cheikh Omar Foutiyou Tall ba pare ne Cheikh Omar Foutiyou Tall benn mu nekk dajjaal wala mu nekk koo xam ne saytaane ko dugg xola fii nii waxu cheikhul islam ibnu taymiya jooju mu wax si majmuu fatawa lan moo tax répété wul comme na mu waxee woon si waxu Cheikh Omar Foutiyou Tall bi mu wax ni al waliyul maftuux sunu borom mën naa dogal ci moom mu gis malaaka Ahmed Lo ne Cheikh Omar Foutiyou Tall fa haza saxsu imma an yakuna dajjalan dégg nga wa imma mulabbasun alayhi min qibali shaytaani al-la'iin ar-rajiim aw kama qaal wala comme ni mu ko waxee léegi mu ne Cheikh Omar Foutiyou Tall benn mu nekk dajjal wala mu nekk koo xam ne saytaane ko dugg si wax ji mu wax ni waliyukat bi sunu borom defal ak ubbeeku mën naa gis malaaka gis nga dafa wuuteeg Cheikh Omar Foutiyou Tall moo tax foofu da koo dal directement Ahmed Lo si téere bi sax dal na Ibnu Hajar ngir ne dafa wuuteeg Ibnu Taymiya Ibnu Hajar al-Hafiz Ibnu Hajar ngir ne dafa wuuteeg Ibnu Taymiya si benn masala Ahmed Lo dal ci kawam moom Ibnu Hajar ne lan moo tax muy wuuteeg Ibnu Taymiya si masala bii nga xam ne Ibnu Taymiya da koo teg fu leer te mooy dafa xaraam ngay takk tukki ngir ziyaara ji Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Ibnu Hajar ne Ibnu Taymiya lim tuxal ci moom si ay masail bii moo si gën a ñaaw mooy lim xaraamal tukki ngir ziyaara ji Yonent bi mais nga xool Ahmed Lo fi mu teg Ibnu Taymiya xoola fii Ibnu Taymiya nee na nit ki mën naa toll si xaal ba ne anal xaqu yaa ngi dégg Ahmed Lo ne fa min al maalum ñëpp xam nañ ne anna cheikh al islam ne sëriñu l'islam bi mooy Ibnu Taymiya mimman zahaba bokk na si ñi nga xam ne dem nanu ilal i'tizaari si jox ak ngànt li ba'di ulaa'ika suyuux ñeel sëriñ soosu naan dañuy wax anal xaqu ak yooyu noonu sëriñ soosu di wax anal xaqu Ibnu Taymiya daggal na leen ngànt mu ne laa li kullihim mais du ñëpp nag de ñeent si sëriñ si rek la waaye du ñëpp ñu ne ko waaw lu tax Ibnu Taymiya daggal leen ngànt déglu Ahmed Lo ne li xusni zannihi bihim ndax Ibnu Taymiya daa rafet njottu si ñoom Ibnu Taymiya dafa rafet njottu si ñoom. gars yi tapate leen ngeen may ko fleur mu ngi wax lu am solo li muy leeral am na solo lool macha allah. bismillah. waaw léegi xoolal nee na rafet njottu si ñoom allahu akbar dafa rafet njottu si ñoom pourtant xoolal te Ahmed Lo Ibnu Taymiya li mu wax comme Ibnu Taymiya cheikhul islam la si ñoom te dañ koo teg fu kawe bugul tëb rek dal ci kawam comme ni mu dalee si Cheikh Omar Foutiyou Tall waaye mu ne Ibnu Taymiya njott bu rafet bi mu am maanaam njott bu rafet bi mu am si ñoom moo tax ñooñu mu daggal leen ngànt ndax dafa baax dafa rafet njott waaye nag après nag moom Ahmed Lo mu ñëw nag jël wax jooju benn par benn di ko dajjati nag maanaam ñooñu wax loolu mu leen di dajji ànd ak ne Ibnu Taymiya dafa ànd ak ñoom léegi
Ahmed Lo ba tey si téere bi nee na ñi nga xam ne dañoo weddi yàlla suñ boroom ñoom ñooy wax waxdatul wujud maanaam ñi weddi yàlla suñ boroom ñoom ñooy wax waxdatul wujud mooy al malaaxida qawlul malaaxida mooy ñi weddi yàlla mooy mun a allazina yazumuuna anna allaha aynu wujudil kainat mooy ñuy wax ne yàlla si boppam mooy kawnu bi maanaam kawnu bi yàlla la yàlla si boppam mooy jëmmi amuk nekkiteef bi yàlla si boppam mooy jëmmi amuk nekkiteef mu ne loolu ñi weddi yàlla ñoo koy wax te wax jooju moom la ñuy firee waxdatul wujud. ok léegi waxdatul wujud ba tey Ahmed Lo gën koo leeral lan mooy waxdatul wujud mu ne waxdatul wujud mooy da ngay yàllal lépp lu am taqdiisu kulli ma huwa mawjud maanaam lépp lu am rek da ngay wax ne loolu yàlla da nga koy yàllal wa atiqaadu uluhiyati maanaam da nga koy sellal ba pare gëm nekkuk yàllaam yastawi fi zalika al insan wal xayawaan wal nabaat wal jamaat maanaam loolu nit a si yem wala rab wala gàncax wala les choses maanaam yow nit ki si boppam da ngay fas uluhiyatoom da ngay fas nekkuk yàllaam waxdatul wujud rab bi xayawaan bi si boppam da ngay i'tiqaad maanaam da ngay fas waxdatul wujud Ahmed Lo mooy wax gàncax bi da ngay fas nekkuk yàllaam jamaat bi da ngay fas nekkuk yàlla loolu mu ngi ko wax ci taqdisul asxaas volume 1 page 472 Allahu akbar sëñ bi xoolal léegi lim si teg lu maanaam lim tuxal nii lu ñaaw li déglu xoolal waxdatul wujud loolu yéeféer yi ñoo koy wax mooy rab yi ay yàlla lañ nit ñi ay yàlla lañ gàncax yi ay yàlla lañ jamaat yi ay yàlla lañ saa si gàttal daal mooy kullu maa huwa mawjud lépp loo xam ne lu am la rek da ngay i'tiqaad ne loolu yàlla la waa léegi loolu ku gëm loolu Ahmed Lo ni inna suufiyata naka suufiyanke yi kullahum maanaam ñoom ñëpp nag sans exception xam nga kullahum loolu tawkiit la si ñi nga xam ne jàng neen maanaam naxwu xam nga boo ne inna suufiya naka suufiyanke yi wax tudd nga suufiyanke yi léegi Ahmed Lo daal di koy tawkiit nag ne kullahum nag suufiyanke yi yëpp laa lay wax Cheikh Ahmadou Bamba kon day dugg si biir moo tax sàng mën a la tuddul Cheikh Ahmadou Bamba direct turam waaye da koo tudd indirect ndax Cheikh Ahmadou Bamba suufi la même waxuma la Cheikh Ahmadou Bamba sax waaye nga jël sax sa kaw nga tàmbalee sa kaw ndax tasawuf lu yàgg la nekkul loo xam ne lu bees la tasawuf yàgg al imaamu Nawawi mën nga koo dugal ci biir al imaamu Suyuti mën nga koo dugal ci biir al imaamul Ghazali mën nga koo dugal ci biir yaa ngi dégg noonu ngay wàccee léegi mu ne inna suufiyata naka suufiyanke yi ñu ne waaw suufiyanke yi ndax ñenn ñi ngay wax Ahmed Lo mu ne kullahum ñoom ñëpp nag laa wax waaw léegi ñoom ñëpp suufiyanke yu bees yi suufiyanke yu mujj yi ngay wax wala ñu njëkk ña mu ne min awwalihim lu ko maanaam min awwalihim ñu njëkk ña ilaa aaxirihim ba si ñu mujj ñi illal mubtadiin lu mooy koo xam ne moom day doog a tàmbali yaa ngi dégg yuminuuna dañoo gëm bi waxdatil wujud pas-pas bii mën a waxdatul wujud muy pas-pasu kéeféer bi nga xam ne ku ko fas xoolal man ya'taqada ku ko gëm man ya'taqada waahidatan min al aqaa'idi salaas ku gëm waxdatul wujud gëm xulul gëm ittihaad min baadi ma tabayyana lahu al-haqq wa qaamat alayhi al-hujja faqad kafara weddina yàlla salo Ahmed Lo weddina yàlla wa xaraja min diinil islam génn na si diinal islam ku gëm waxdatul wujud weddina yàlla génn na si diinal islam nem duggoon na si min qabl te Ahmed Lo nee na sufiyanke yëpp ñu njëkk ñaak ñu mujj ña lu dul sufiyanke boo xam ne day doog a door maanaam du sufiyanke dëgg ñoom ñëpp dañoo gëm waxdatul wujud kon Ahmed Lo maanaam moom takfir boo xam ne takfir indirect nag maanaam takfir na génnee na si lislaam génnee na si parce que ñooñu ay sufiyanke lañ woon waaye sax maanaam da leen tuumaal ndax ana ban téere si waxuma nag ay waxi mbedd ak yooyu noonu loolu dafa yomb waaw ana ban téere ngir yàlla ko bi yeneen maanaam ngir yàlla ana ban téere ngay fekk si téere sufiyanke yu njëkk yaak yu mujj ña fooy dem ñu ne la alkalbu huwa allah xaj bi mooy yàlla
ana ban ngay dem ci téere sufiyanke yu njëkk ak yu mujj yee fooy dem ñu naan la alqittu huwa allah wala alxayawaan huwa allah wala al insaan huwa allah wala an nabat huwa allah contraire loolu nga fay fekk la nga fay fekk téere sufiyanke yi mooy nit ki maanaam jaam bi maanaam nit ki si boppam jaamu yàlla sunu borom tabaraka wa taala la te la jaadu si moom kat mooy mu jaamu yàlla sellal jaamu bi loolu ngay fekk si téere sufiyanke yépp ñi nga xam ne nag ay sufiyanke lañ waxuma ñi nga xam ne maanaam dun ay sufiyanke la nga fay fekk mooy nit ki nekkul lu dul jaamub yàlla nit ki bañ naka ba sunu mag ñi sax bu ñuy bind ay lettre ak yesa ajog yooyu noonu lettre bi liñ koy tàmbalee mooy min dégg nga min ubaydi rabbihi maanaam lettre bi mu ngi jóge si jaam bu tuuti maanaam as jaam tasxiir min ubaydi rabbihi koo xam ne maanaam jaam bu tuuti la seen lettre yu bari sax noonu lañ koy tàmbalee seen xasida yi boo si demee da ngay gis xasida yi loolu maanaam buñ koy bind li ñuy tàmbalee mooy wax ji kat mu ngi tukkee si jaamu yàlla sunu borom kon loolu ak tuuma la goo xam ne ak sos la goo xam ne fii ba yomal xiyam jàpp ma ne dina génn ne day débat si téere bi wala day ñëw pour waxtaan seeg yeesa aju ok léegi kon foofu man benn question rek laay laaj mooy ban téere si téere suufiyanke yi ngay fekk ñu ne la xaj bi yàlla la nu mu tuddati xayawaan bi yàlla la insaan bi yàlla la nabaat bi yàlla jamaat bi yàlla alors que Ahmed Lo nee na toxal na ne suufiyanke yëpp ñu njëkk ñaak ñu mujj ña dañ koo gëm léegi mu tuumaal Cheikh Ibrahim Niass Baye Niass loolu moo tax nag njabootu Cheikh Ibrahim Niass gi ak suufiyanke yëpp sax loolu dañ see war a jóg parce que lii ak tuuma la lan mooy tuuma gi Ahmed Lo nee na Baye Niass da doon ñaan pour nekk yàlla Baye Niass da doon ñaan pour nekk yàlla fa haza suufiyul kabir suufiyanke bu mag bii Baye Niass xatta fii munaajaatihi ba si ay ñaan gi mu doon ñaan ay boromam di déeyaale ak borom yataraqa min al qutbaani wal xawsi ila nubuwati Baye Niass da doon ñaan pour nekk xutbu léegi nag mu jugee si xutbu moom Baye Niass di ñaan pour nekk xawsu mu jugee si xawsu di ñaan pour nekk yénante ila nubuwati yaa ngi dégg nee na Baye Niass da doon ñaan pour nekk yénante de léegi nag mu jugee nubuwa gi doyatu ko Ahmed Lo ne Baye Niass nag summal uluhiyatu léegi nag muy ñaan pour nekk yàlla bi uslubin yuqarriru si yoon woo xam ne moom Baye Niass day saxal al ittihaad as suufi wahdatul wujud si boppam Baye Niass da koy saxal maanaam Baye Niass day saxal ne xaj bi yàlla la Baye Niass day saxal ne nit ki yàlla la Baye Niass day saxal ne gàncax bi yàlla la Baye Niass day saxal ne jamaat bi yàlla la Ahmed Lo ne Baye Niass da koy saxal léegi coow jaru ko Baye Niass day saxal wahdatul wujud indil leen ma benn téere si téere Cheikh Ibrahim Niass al Kawlaxi radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakaati wa fuyudaati léegi indil leen ma benn téereem boo xam ne da ngeen ma si wan Baye Niass fu muy saxalee wahdatul wujud selon li Ahmed Lo wax ne loolay wahdatul wujud coow maanaam coow jaru ko en fait si li ma jàpp yaa ngi dégg Ahmed Lo nee na léegi nag Baye Niass la wax de man nag li tax mu yeb Tijaani nag xam naa Tijaani nabi maanaam li ñu yorul ay cours rek yaa ngi dégg maanaam li ñu yorul ay cours rek lu ñu dul dóore xam naa loolu moo tax nag mu yab leen ndax xam naa daa jàpp ne tey boo tuddoon Baye Faale wala mu tudd Murid yeeg yooyu moom bis boobu la koy gën a def mais moom yeb na Tijaani daal Ahmed Lo nee na inna tariqa at tijaaniya wér na ne tariqa tijaan ka gayriha min at-turuq as-suufiya maanaam yeneen tariqa yi nag moom ay tariqa murid ak yooyu loolu moom indirect la koy tudd inna tariqa at-tijaaniya tariqa tijaan ka gayriha min at-turuq as-suufiya ak beneen tariqa si turuq suufiya yi at-turuq as-suufiya mooy tariqa suufiyanke yi yaa ngi dégg léegi nag foofu gisoo at-turuq as-suufiya léegi nag mboolem tariqa suufiyanke yi mën naa dugg foofu al muxattata bi diqa yoo xam dañ koo planifié bu tegu si yoon buniyat dañ koo tabax ala waxdatil wujud si pas-pas bii di pas-pasu waxdatu wujud muy pas-pasu kéeféer maanaam tariqa tijaan ñu ne mu ne ak beneen tariqa si at turuq as suufiya at tariqa al qadiriya at tariqa al muridiya yaa ngi dégg nga xam ne ak turuq yi bari na Ahmed Lo nee na tariqa yooyu yëpp buniyat ala waxdatil wujud dañ koo tabax si pas-pasu kéeféer sëñ bi lii du tooñ léegi lii bu dul tooñ lan mooy tooñ lii su dul maanaam
yow bokkoo ci tariqa bi d'accord bokkoo ci tariqa bi yow nga ñëw ne tariqa bi ci boppam ci pas-pasu kéeféer lañ ko tabax nga ñëw ne at turux as suufiya mboolem tariqa suufiyanke yi murit ak kon kay maanaam tariqa bu baax kon selon Ahmed Lo tariqa bu baax amul mais sëñ bi lii du tooñ sëñ bi tooñ bu leer ah Ahmed Lo wallahi waaw sopp Mouhamed Silla saaga la de xoola saaga bi sax dinaa la indil saaga nag bi nga xam ne nag moo gën a ñaaw moo gën a bon Ahmed Lo wax ko képp koo xam ne yanke nga Ahmed Lo nee na fal musrikuuna alladina qaala taala innahu laa yaxfiru lahum yusni alayhim attijaani Ahmed Lo nee na yéeféer yi nga xam ne sunu borom nee na du leen jéggal Cheikh Ahmad Tidiane Chérif da leen di tagg nee na Cheikh Ahmad Tidiane day tagg ay yéeféer day tagg ay yéeféer yi nga xam ne yàlla dana du leen jéggal Ahmed Lo nee na lii mu ngi ko wax ci Taqdiisul Asraar volume 1 page 553 ay dégg Ahmed Lo nee na suufiyanke yi ñu ne mu ne laysa indahum ma yusamma bil xaram amul si ñoom lu ñuy tuddee lu xaram fa haulaai nnaasi idan laysa indahum ma yusamma bil xaram falal uxtu taxrumu ala axiha Ahmed Lo nee na suufiyanke yi xanaa xamu leen ni frère xaraamul ci sëram ñaar ñu bokk ndey ak baay maanaam loolu araamul ci tasawuf ñaar ñu bokk ndey ak baay araamul ci ñoom ñaar ñuy sëy Ahmed Lo nee na walal ummu alal ibni Ahmed Lo nee na sufiyanke yi yaay xaraamul ci moom muy sëy ak doomam maanaam doom mën naa sëy ak yaay mën naa sëy ak doom yaay dégg léeg-léeg nga dégg ko naan ay dañ koo tuxal ak yooyu lii texte la boo xam ne Ahmed Lo si boppam moo ko wax walal ummu alal ibni ñu ne ko waaw loolu fu ñu ko teg mu ne fii diini haula yi si diine sufiyanke yii may wax sufiyanke yii ma lay wax ni amul lu xaraam si ñoom en fait ñaar ñu bokk ndey ak baay mën nañoo sëy loolu xaraamul yaay mën naa sëy ak doomam loolu xaraamul fii diini haula yi si diine sufiyanke yi loolu tamit si tuuma yim tuumal sufiyanke yi si la bokk Ahmed Lo nee na tasawuf maanaam sufiyanke yi en fait maanaam diine yëpp lañ reconnaître diiney majuus mooy ñoon di jaamu ay safaraak yooyu noonu diiney yahud diiney chrétien maanaam diine yëpp en fait ñoom sufiyanke dañ koo gëm dañ koo reconnaître mooy maanaam sufiyanke bi nga maanaam sufiyanke yi dañ koo gëm li tax ma ne sufiyanke dañ koo gëm parce que da ngay dellu si ginnaaw dafa wax ne sufiyanke yi kullahum ñoom ñëpp dañoo gëm wahdatul wujud comme sufiyanke yëpp a gëm wahdatul wujud léegi nag moo tax mu ne inna saaxiba haadihi al aqidati borom pas-pas bii di wahdatul wujud te nee na sufiyanke bi dañ koo gëm yaataniqu dafay nangu maa yu'rafu bi wahdatil adiyaan loolu ñuy tuddee wahdatul adiyaan te mooy diine yëpp benn la amul lim naan inna diina inda allahi islam maanaam diine fa yàlla mooy lislaam déedéet mais bu dee sufiyanke yi ñoom gëmuñ loolu gëmuñ ne inna diina inda allahi islam waaye dañoo gëm ne yahud maanaam diine yahud ak diine lislaam benn la loolu mooy wahdatul adiyaan diine majus ak diine lislaam benn la loolu mooy wahdatul adiyaan Ahmed Lo neen sufiyanke yëpp dañ koo gëm fala fadla li diinin ala diinin amul benn diine bu gën moroomam wa anna al kulla muhtadin saa'irin ala siraat al mustaqim wala muhtadun la bokk wa anna al kulla muhtadun saa'irun ala siraat al mustaqim maanaam ñoom ñëpp dañoo jub maanaam diine yëpp waxuma la lislaam kese de diine yëpp dañoo jub dañoo tegu si yoonu siraat al mustaqim allahumma salli wa sallim xola léegi nag fi may daanelee ñi wax naan Ahmed Lo saagawul ak yi sa ajoog yooyu waxul wax ju ñaaw ci téere bi bu ko amee nañ ko génnee léegi ñu xool wax ji nii ba xam saaga la wala wax ju ñaaw la wala Ahmed Lo nee na hakaza la maania min an takuna naqibu awliyaihim
wa safiyu kubaraihim waaw loolu xaama génne ko sax ndax dama ko teewlootul maanaam teewlootuma wax ji comme nam ko waxee léegi xaar ma indi ko xool ko balaa ma koy yàq xanaa ni mu ko waxee woon hakaza la mania la mania ya rabbi waaye daal maanaam foofu li mu fay wax li muy wax foofu mooy maanaam sufiyanke yi seeni wali yu ña sa gën a màgg waaw seeni mag ña sa gën a sell Ahmed Lo nee na amul dara lu tere ok xam nga taal sama machine sama ordinateur parce que li ma doon wax nii yëpp dama ko bindoon sama kay birion léegi nag nabi xaar ma taal sama ordinateur bi léegi ma génnee taxdis bi loolu foofu ni mu doon wax foofu après ñu kii ko waaw mais daal ci gàttal daal yàlla xam na ne lii nii man damaa jàpp ne Ahmed Lo dafa war a génn daal di jéggalu jéggalu ndax dafa tooñ sufiyanke yëpp waaw loolu nag jarul rëy jarul musuy rëy na génn jéggalu sufiyanke yi wala bu fekkente ne li mu wax ci téere bi da koo gëm mu nekk dëgg léegi na def conférence publique boo xam ne day waxtaan ci téere bi képp koo xam ne gis na ci téere bi loo xam ne naka sudul noonu la mu ñëw poser ko question mu leeral goo xam ne publiquement lay doon wala boog ñoom ci seen bopp ñu ñëw ñu débat ci téere bi ba xam ñun li ñuy wax nii Ahmed Lo moo ko wax wala boog dañuy tuumal Ahmed Lo dañ koy susal ñëw ñu débat ci mu ngoog léegi xaamataal sama caméra maman maa lay ziar bu baax di ziar sa borom kër seen Xalilu Rahman. waaw docteur Khadim boo paree ñu débat ji docteur Khadim boo paree ñu débat ji waat. yow est-ce que mën nga lire ba naan ay boo paree ñu débat si mën nga lire. yow mën nañu fi indi lépp amul lu ci docteur wax joo xamante ne da koo toxalee ci mbind indi ko ci téereem. yaa ngi dégg si mbind. lu mu toxalee li mu fi indi nii yëpp docteur la wax ko da koo toxal ci ay téere quoi léegi xaar ma ñëw. xaaral taal sama kanam ay waxi filim saa ni nga fi indi ak waxi bàyyi ñax ci kii bi ñu ñaan foofu yàlla loolu docteur ci téere la ko fekk indi ko. waaw yow xaaral rek yow kay yow toogal foofu xaar ma tuuti rek. mais bul wàcce nag dégg nga yow mën ngaa tëj sa micro ma taal sama caméra. man ngeen maa ngi nii man ngeen ma loolu ma daa jóg. asalaamaaleykum sëñ Xaadim man de sama téléphone baa fay ma sàcc sa téléphone soxna si di ci yéegee maa ngi leen di nuyu di leen ziar di sëñ Isna la wara rek Nabi Wahabis Amir gaa yëpp. dañ fóoti ñu ngi dolli ziar. gis nga message bi ma la yónnee. waaw maa ngi ko doon taaxirlu kay maa ngi sama ordinateur bi daa doon seetaanee live bi maa ngi topp lépp depuis le début. d'accord sama téléphone bi day taxawaat. ok. léegi am na lu ma métti lool gis naa ay kaña. ñu naan bàyyi leen sos. yow ñu ngi la jox possibilité nga yëg ci live bi am possibilité 500 nangam personnes ne fi nga wane ne kii li muy wax du dëgg nga ne ci suuf naan bàyyi leen sos kan moo lay gëm sëñ bi ñàkk bopp man Wahabis lii rek tax ma xam ne bopp bi am ngooña ci ne bàyyi leen sos kay kenn du ko wax dañ koy démontrer kon mu nii sawaay di def nii tegu ne moo wax lii te lii ay meew la. vraiment sincèrement Wahabis am leen jom ak ngor te xam ne adduna bi adduna yi da leen la nekkatul adduna yi tuumalaate rek da ngay teg ci taabal ci dara nit ñi xam ne li ngay wax dëgg la waaye ñëw rek bàyyi leen sos xam nga loolu dañ leen koo formé day leen xool Wahabis yi seen façon commentaire bàyyi leen sos bàyyi leen nangam da ngay leen ko ragal leen yàlla façon boobu bu dee li nga wax ne wàllu yi dañuy njaaloo def naa moom ci volume 2 bi page 308 bu dee li nga
waa ne kii soppe Ahmed Lo da ngay déglu bu nit di wax da ngay tëj sa micro da ngaa bëri bruit en plus quoi da ngay déglu. sama connexion mais mooy nga soxna Rabi bi nekk fi di ruube wax leen. mais yow laa waxal maanaam fi nga nekk dafa bëri bruit en plus da ngay déglu wala nga bàyyi loolu ba pare ah. saa bul ma waxaat laa tudd. merci beaucoup. bul ma waxaat soxna Rabi de damaa tëj téléphone bi jàpp nga naan ay soxna Rabi. waaw bismillah sëñ Xaari maa ngi lay bàyyi nga continuer mais yéen on vous a donné la possibilité ngeen yéeg fii ñu jox leen temps ngeen démonter pièce par pièce li waa ji wax bu ngeen defut leneen lu dul loolu yéenay kàcckat yi meewkat yi te xam ngeen ne amu leen possibilité yi yéeg fii maanaam dajji li muy wax bu dee am ngeen ko bismillah panel bi mooy panel bi gën a maanu parce que temps lañ lay jox maanaam du da ngay wax ñu lay rek comme seen panel ak di tëj sa micro bismillah sëñ Xaari boo paree ma ñëw incha allah. jottali bu leen fàtte na nag weeru gàmm yu dugg na nag te yàlla wax ci alxuraan nañ màggal yonent bi dama leen koy indil après ci tafsir macha allah bismillah léegi waa ji ma doon wax naa ma li may wax nii Ahmed Lo da koo toxal ak yesa aju léegi lii hakaza la maania inda haulaay Ahmed Lo neen amul dara luy tere si suufiyanke yii min an yakuna naqibu awliyaa yi kii mënul firi dañuy taadal rek moom mënul firi mënul liir mënul firi mais mu dafay nekk pour daagasanteg yooyu te ñun amuñu temps boobu dégg nga hakaza la mania inda haulaai min an yakuna naqibu awliyaihim sufiyankey seen wali yi ña sa doon ay tànneef amul dara lu tere wa safiyu kubaraihim seeni mag ña sa gën a sell amul dara lu tere mutalabbisan bi zina ñuy njaaloo waa liiral kon waa liiral waaw liiral comme mën nga liiral liiral comme mën nga liiral soppee docteur waaw bu fekkee ne da nga takk écouteur da nga koy tekki en plus bu fekkee ne da ngay liir nga liir bu fekkee ne kii wuloo nga bàyyi mu konne kii bi quoi s'il vous plaît ne ko ñu di kii bu ko kii parce que li muy wax dafa am solo daal. moom kay fi mu ne nii moom mooy liir nag moom Fadim ndax nee na yow da nga kaa sosal ne mënut a liir. waaw léegi garaaw léegi na liir firi rek bismillah soppe ñëwal. moom xolam jëm mu naan mënoo liir. waa aca waa liiral firi bismillah. bu ma liir kay léegi loolu jëru xuloo yaa ngi nii taxi baa ngi nii bismillah. continuel to wax rek continuel to wax. bu baax déedéet continuer ñu tuuma la doo teggi tuuma waaw gis ñàkk bopp. sa ila maanu na continuer waxam rek kii na continuer waxam. bu baax doo jàng mbind mi. man de lii boo ko liiree moom boo liiree mbind bi ba si point bi nga firi ko te yàqoo si benn yàq man ma nekk wahabis. fii ba am ko possibilité génne nit ci ak réer génne ko ci ay sofiyanke yi nga xam ne ay caaxaankat lañ dugal ko ci sunna te moo joxe kàddoom ci kanam 540 personnes nee na boo ko liiree firi ko yàqoo ko tey nga dugal nit ci sunna sama borom tijaan te taxul nga dag ko yow jëmbale dama ne am nga possibilité la wax def lu rëy la an yahdiyallahu bika waaw soxna Rabi débat bi du yow est-ce que yaa ngi comprendre. war na yàlla wax ji may wax soxna Rabi ak maam yet Ibra Fati laa tudd. mais man compte bi laay waaw jéem a wax kii nga ma soxna Rabi waaw liiral fi mu ne nii nga wàccoog askan wi maa ngi tëj sama micro. waaw léegi soppe man dama laa dévier xaw ma dévier la ñuy wax xaw ma dévier ne la mënoo liir maanaam wahabiste bu mën liir sax mën a firi loolu man gisuma ko du ma ne amul waaye dama naan gisuma ko mais yow mii nag moom xam naa la mënoo liir mënoo firi lii boo ko liiree hakaza ba point bi. mais man waxtu nodd daa jot fi ma nekk moo tax fi ma nekk waxtu nodd dafay jot xaaral tuuti. nodd wala yéen ñun 1 2 3 ngeen naan nodd ak julleeg connexion bu. feebar yàlla jaaxal ngeen ma ko. ak damay joxe ci dars wahabis yi lu ngeen liggéey war ngeen leen koo fayee parce que ñoo leen di suufee sax. mais bu dee nodd moom maa ngi koy doog a dégg moom nodd. xanaa yomal xiyaam la fan la ñuy noddee. mais nodd du farata yow. yaa maalikal mulki nodd. julli moom daan naa ko dégg mais nodd moom maa ngi koy doog a dégg moom nodd.
nodd kay nag jërut xuloo ku baax heure nodd mooy la lii nga mën fee liir balaa nodd gee daanu xam nga lii métti na trop bu baax xaar góor mel kii da lay distraire rek. waaw léegi maanaam lii ab wax ju ñaaw la joo xam ne Ahmed Lo moo ko wax sufiyanke yi léegi mu ne sufiyanke yi amul dara lu mën a tere moom day mel wàcc na sax de amul dara lu mën a tere seen waliyu yi ña sa gën a baax seen mag ñi ña sa gën a sell ñuy njaaloo goo xam ne alat dawam dañ ciy sax wa yu saakinul baxaaya sufiyanke yi seen waliyu yu sell ya seen maanaam wali yi nga ay tànneef lañ seen mag ñu sell ña amul dara lu mën a tere ñuy dëkk ak caga yi ngeen baal ma si kàddu gi ma utiliser ni mais moom noonu la ko waxee wayu saakinul baxaaya maanaam ñuy dëkk ak caga yi seen wali yi gën a sell dara terewul ñuy dëkk ak caga yi bistimraar dëkkaale goo xam ne maanaam dañ koy continuer dëkkaale dañ koy continuer dégg nga ala ma awsa nitaaq daairatil karama wal wilaya inda suufiya mu ne loolu lépp nag dafay dugg si cercle karaama ak wilaya maanaam karaama si suufiyanke yi mën naa nekk di njaaloo karaama si suufiyanke yi mën naa nekk dëkkaale ak caga yi wilaya si suufiyanke yi mën naa nekk di njaaloo wilaya si suufiyanke yi mën naa nekk dëkk ak caga yi waaw léegi xam nga lii wax dëgg fa yàlla man damaa jàpp ne nekkul wax joo xam ne wax ju am teggin la wax ju am xorma la lii wax ju ñaaw la lii wax la joo xam ne waxu saaga la léegi li ma doon wax sànq mu naan dama ko sosal Ahmed Lo mooy fi muy waxee naan wa haa'ulaa'i naasi izan laysa indahum maa yusamma bil xaram te léeg-léeg nga dégg ku naan la loolu Ahmed Lo da koo toxal si tilim saani fekk loolu wérul loolu waxu Ahmed Lo la Ahmed Lo si boppam moo ko wax xaar ma génnee ko yaakaar naa mu ngi si volume 1 bi page 559 yaa rabbi ay mu ngoog aywa lii waxu Ahmed Lo la fa haa'ulaa'i naasi izan maanaam Ahmed Lo da doon taalix da doon commentaire si wax jin tuumaal Tilimsaani wax ji nga xam ne dañ koo tuumaal Tilimsaani Ahmed Lo wax jooju la doon commentaire léegi mu ne fa haa'ulaa'i naasi izan kon nit ñi nag ñum si jullu mooy sufiyanke yi kon laysa indahum maa yusamma bil xaram amul si ñoom loon dañ koy tuddee lu xaram falal uxtu taxrumu ala axiha léegi sœur xaraamul fereeram wala al ummu ala al ibni yaay xaraamul doomam fii diini haulaay si diina ñi kon lii waxi Ahmed Lo la xam nga léeg-léeg nga dégg ku naan Ahmed Lo daa tuxal wala day nettaliwaat wala naan déedéet maanaam lu nekk si téere lay tuxal déedéet maanaam Ahmed Lo moo indi wax joo xam ne leeru ko moom leeru ko da koo fekk si ab téere te téere ba mu ko fekk kooku noonu Tilimsaani la muy Ibnu Taymiya la fekk si téereem ak wax joo xam ne da koo tuxal si téereem moom Ibnu Taymiya ne Tilimsaani moo ko wax Ahmed Lo indi wax jooju ba pare léegi nag daa de siy teg ak waxam moom léegi nag moom Ahmed Lo ba mu siy teg ak waxam moom waxul Tilimsaani kese de mais daa wax mboolem kuy suufi fa haa'ulaa'i naasi kon suufiyanke yii mu tudd Tilimsaani ak ku dul Tilimsaani laysa indahu maa yusamma bil xaram léegi nag mu ne parce que dañoo am pas-pas bu yàqu aqiida faasida boo xam ne yahud yeeg nasaraan si sax fasuñ ko mooy waxdatul wujud yi anna al wujuda waaxidun te wax naa la sànq si ginnaaw na la waxdatul wujud moom dane suufiyanke yëpp dañ koo gëm tariqa tijaan si lañ ko tabax Baay Ñas da ko doon saxal bi uslubin yuqarriru al ittihaad as suufi kon qaayida bii mu tëral te mooy yaay mën naa sëy ak doom ñaar ñu bokk ndey baay mën nañoo sëy kon sufiyanke yëpp lay waxal ci qaayida bi kon lii tamit waxi boppam la kon lii nekkul ay wax yoo xam ne dañ koy ñëw di la ko indil dëgg la téere bi am na ay wax yoo xam ne Ahmed Lo day indi waxi jàmbur waaye nag am na loo xam ne day indi waxi jàmbur ba pare maanaam daal di koy déformer li ñuy tuddee déformer maanaam changé waxi jàmbur loolu tamit am na si téere bi
indi waxi jaamul ba pare daal di koy sànni am na tamit loo xam ne day dagg maanaam da ngay ñëw exemple fii da ngay ñëw indi ak wax ci am fu mu tàmbalee am fu mu yam Ahmed loo xam ne bu indee wax ji fa mu tàmbalee su boobaa du saxal moom li mu bëgg a saxal mu dagg wax ji loolu tamit am na si téere bi aywa léegi ma bàyyi seen Xaliilu Rahmaan moom mu kii si mu taalix ndax moom moo ñu gën a jekku téere bi. sëñ Xaadim maa ngi siyaar li nga doon wax naan ci Sufyaan gi mu naan Sufyaan gi ñëpp dañoo gëm wahdatul wujud loolu ban paas la. aywa 473 mu ngi ci page 473. 473 waaw baax ci volume 1 bi. léegi maa ngi leen di ziaraat bu baax man mbir mi jàngat mi ci jàngara mooy wax dëgg yàlla mu ngeen ko ñaan ci waaw mooy fi an ya'lama al-jamii' na ñëpp xam annahu laysa hunaaka suufiyun amul benn suufiyaan nga aqarra lahu kibaara suufiya bi annahu min ahli fatxi wala irfan ne dafa bokk si ñooñ ubbeeku ak irfan illa wa tajid fi fikrihi in kaan lahu fikr mudawan maa yadullu dalalatan waadixa ala kawnihi min ahli alxululi aw alitixaad dégg nga amul benn suufiyanke boo xam ne saxal nañ ne suufiyanke la mu bokk si ahlu fatxi wala irfan lu mooy di nga fekk si xalaatam su amee xalaat ba dañ koo tadwin luy tegtale bu leer nañ ñi ne daa bokk si ñooñ xulul wala ñooñ itixaad léegi fii nii tamit lay waxee la toxalee ne inna suufiyiina ci page 473 bi inna suufiyiina naka suufiyanke yi kullahum ñoom ñëpp min awwalihim lu tàmbalee ñu njëkk ña ilaa aaxirihim ba si ñu mujj ña illal mubtadiin ba mu des ñuy doog a tàmbali yuminuuna dañoo gëm bi waxdatul wujud dañoo gëm waxdatul wujud mu ngoog seen Xalil bismillah. waaw maanaam li gën a am solo mooy yéen da ngeen a wàccoog askan wi parce que yéen laa fiy gis ku fi wax dara ñu ne la loolu fu mu ne léegi nga ubbiwaat ko xam nga fii lii la waaj a laaj nii bu doon ab wahabis lañ ko laaj du ko génn démb am na ko fi ñëw waxal sëñ Tuubaa dara ma ne ko mas nga kaa liir mu ne mosu ko liir waaye dégg na ay nit di ko wax ma ne ko génn ko mu ne ma génn mu ma dara xam nga loolu tamit métti na beneen bi dañuy teg seeni wax ba pare weddi ko fi mu ne nii lii mu wax ne sufiyanke boo xam ne nii fatx am nga ko wala ñu lay ki yàlla xam yàlla arfaan ñu lay askane la loolu te nga am téere boo xam ne nii bind nañ ko tadwin nañ ko fenn yow am nga li ñuy wax xulool mooy gëm nga pas-pas ne yàlla day wàcc ci mbindeef te ñoom ñoo gëm loolu ñoom gëm nañ ne yàlla day wàcc asamaan te asamaan mbindeefum yàlla xoola niñ mënee fenn wala ittihaad mooy yàlla day bennoo fusion ak mbindeef waaye ñaari mbir dem ba doon benn xam nga bii moom day wàcc ci nii bu dee xulool bu dee beneen bi moom ñoom ñaar dañuy dem ba tappaloo doon benn loolu la ñuy wax fusionné wahdatul wujud nag mooy ñaar sax amul moom benn rek am te mooy yàlla loo gis moom la mooy ñetti pas-pas yooyu lay jiiñ sufiyanke yi te benn bi moom sax nee na ñoom gëm nañ ko moom ndax yàlla day wàcc sax fajar ci seen asamaan si te mbindeef la asamaan si yàlla bu wàccee ci mbindeef rek loolu la ñuy wax loolu